salaamaaleykum maa ngi tudd Lamine Diagne ñu gën ma xam si Lamina depuis loolu nag ñu ngi tourné si série bi nga xam ne si benn gàll la benn gàll nag nekk na loo xam ne lu am solo la te ñu bëri dañ ko war di suivre man nag maa ngi ci joué rôle bu am solo boo xam ne xam nga nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel xam bàyyi ñu koy xel si Kambis laa ne Kambis nag maa ngi ci ruube yii ma woor yii ma bañ a woor mais nag loolu yëpp dañuy xamal ne waa Sénégal bi yëpp ak waa àdduna bi xamal ne loolu jàngale la. li ci am solo rek mooy série la boo xam ni dañ ciy jàngale li nga xam ne mooy diine li nga xam ne aussi mooy koor nuñ ko war a doxalee li ci ëpp solo rek mooy liñ ciy jàngat ci ndaw ñi ñun ay ndaw lañ yoo xam ne dañu nekk fii ñu ànd ak Afrique Team Vision nga xam ne ay jeunes lañ yoo xam ne très engagé yor matériel bu mucc ayib bu am solo mu nekk lu am solo man nag actrice bi ma gën a marqué ci série bi mooy ku ñu naan Lisa ndax ak Cheikh ñoom ñaar ñooñu c'est ay jeunes lañ yoo xam ne c'est des jeunes petits de talent yi ñu am mooy ci série bi boo leen gisee ñuy jouer da ngay xam ni vraiment ay acteurs lañ te damay wax ni waxuma sax ñoom kese mais am na ñeneen ñoo xam ne am na ñeneen facette. série bi nag gars yi ñu ngi koy xaar incha allah donc képp ku gis suñu message daw leen ngeen dem ngeen xaar ko am na ay leçons yu bëri yu nekk ci biir ñun nag du ñu wax ne lii moo nekk ci biir lii moo ci ne donc 30 jours la donc képp ku bëgg a am loo xam ne ni tey xaw na la jaaxal ci loo xam ne ni moom la jeunesse bi di dund tey ci wàllu weeru koor moo xam ñii di woor moo xam ñi nga xam ne wooru gàll la ñuy def ça dépend donc lépp loo bëgg a gis ci mbedd bi wala encore ci biir kër yi dem leen ngeen xaar ko ci seen benn gàlle lépp am na fi parce que ñun ay jeunes kese ñoo nekk ci série bi. lu ma gën a impressionné ci série bi mooy complicité bi ñu am solidarité nekk ay xarit donte xamante wuñu mais boo leen fekkee day mel ni xamante nañ bu yàgg. leneen lu ma gën a impressionné mooy genre les jeunes ils jouent même en dehors des caméras nekk lu ma jaaxal moo tax sama acteur préféré nekk Serigne bi moom même boo ko fekkee en dehors des caméras moo ngi yore kurusam nekk di weer il incarne le jeu donc nekk loo xam ne daf ma gën a marqué ci moom ak yeneen am na yeneen jeunes yoo xam ne ils sont pétris de talent. lu ma gën a neex si jeu bi nag mooy ki nga xam ne nii mooy jantal grand bi nga xam ne nii moo borom sikkim bi daal loolu kooko ma gën a rey man kooku ne iri rek la nekk si gaale bi iri far rek la fi nekkee dégg ngeen mais tamit sama gars yi waa Sénégal ñëpp laay waxal kër gi nga xam ne mooy gaale ku ko seetaan tardé nga na ko ñëpp seetaan. gars yi moo wax leen nag série bi nag nekk na lu neex loo xamante ni xaar leen ko comme ni ma ko faral di waxee rek nee naa leen lépp yi ñëpp la te lépp yi ñëpp nag lu ne ku ne ngi ci gars yi daw leen ngeen xaar ko. képp kuy ñaan yàlla tamit seetaan série bi maanaam na nga am loo xam di nga am loo xamante ne lépp loo ciy jàngat parce que série bi dafa am day jàngale ay diine day jàngale lépp loo xamante ne tamit lu ñuy dund lépp lu ñuy dund mu ngi ci série bi surtout jamono tey bi ñu nekk nii. man nag maay sama rôle si série bi rôle koo xamante ne day perturber ñëpp du woor dafa nekk koo xamante ne ku yambar xam lépp mais bañ a woor. man xaritu Lisa la mais dama seytaane nag damay ñëw ci kër gi lu sama yoon nekk ma wax lu sama yoon nekkul tamit ma wax yéen a ma gën a xam. mais série bi neex na trop benn gaale série bu neex la na ngeen ko xaar. na ngeen ko xaar parce que du yomb façon nit bu nekk nga fi. man maa yor rôle lu Serigne bi ñu gëj ma xam ci Serigne Mbos quoi ci série bi du ma séeréer nag soose laa quoi waaw man li ma gën a neex ci série bi mooy que ci tim bi sax laay wax mooy bennoo bi xam nga bokk ndey bokk baay et puis di gërëm la famille Diagne mooy waa kër gi dalal nañu vraiment waaw di gërëm tamit suñu réalisateurs yi ak suñu scénaristes yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee di leen gërëm ñoom ñëpp. waaw di féliciter nag maison de production bi nga xam ne mooy Afrique Vision Team leen wax ni seen job nice na xam nga leen wax ni daal ngeen xaar ñu ngi ñëw ak bagage yu nice bagage yu doy waar macha allah. bu may laaj nag la moo ma marqué ci série bi dama naan lépp ma marqué mais bu ma laajee ban séquence moo ma gën a marqué je dirais que mooy Mboos mooy sëñ bi buñ koy laaj lan mooy taaya. mu ne taaya mooy taaya rek
taaya mu nekk loo xam ne dafa marqué mais jëlee na si xam-xam ndax oustaz bi toog na xamal gars yi luy taaya ak koor gi lan lay jëriñ donc mu nekk série boo xam ne nii naka ñëpp xaar sénégalais yi naka ñëpp toog di xaar weeru koor gi léegi mu ñëw incha allah rabi donc leen ngeen fixé wu seen écran toog di xaar lii série bi incha allah rabi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di santaat tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi si série bi bàyyuma kenn cat ba cat alors noonu la fay demee merci. salaamaaleykum gars yi na ngeen def yéen a ngi si jàmm man la Fatim du surnommé Nutella genre man je fais partie du série bi ñuy waxee benn gaale ak koor gi bu nar a daw ci ramadan wi à ne surtout pas rater série boo xamante ne day éveiller les jeunes d'aujourd'hui ci affaire koor ak ni nga xamante thèmes yu bëri yoo xamante ne dafa bokk si wàllum koor gi. la Lamine Touré ñu gën ma xam ci Boy Saloum di suy lu am solo li nga xamante ni moom la ñuy wax Massa Ambila nga xamante ni mu ngi ci dëkk bi te daa bokk ci dëkk bi te ñii ñu ngi koy dëggal ndax buñ demee ba jël Massa Ambila pour dugal ko ci biir muy suyee mu nekk loo xamante ni lu ma gëm la te dama koy dund. parce que nekkul loo xamante ni dama koy suyee rek ci film bi mais dama nekk Massa Ambila gëm ko. mu nekk loo xamante lu mu bëgg la tamit moo tax su ma koy joué damay kontaan di wax ne képp koo bëgg a seetaan na nga koo xaar incha allah ramadan muy ñëw ñu xool ko lu neex la lu am solo la te képp ku ko xoolaan di nga kontaan. wax ne que franchement kontaan laa def daal parce que ñun ñëpp benn lañu et tout ni ñuy doxalee ak ñun gën ma neex manqué wuñ dara macha allah. théâtre bu neex la série bu neex la am na ambiance am na. yeete amul dara lu bon ak dara lu ñàkk fayda. personnellement man bi ma fi doo ñëw quelques personnes rek laa fi xamoon mais dama ñëw ñu intégré ma dalal ma et tout bon maa ngi remercier waa équipe technique bi Cheikh Omar Moustapha ak ñeneen ñi bon merci beaucoup. li ma gën a neex ci série bi mooy lu ñu booloo doon benn déjà boo ñu fekkee da ngay foog ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. loolu nekk na loo xam ne neex na ma torop séquence bi ma si gën a neex nag mooy ustaas bu ñuy yedd loolu nekk na loo xam ne marqué na ma torop sax te jàng naa si aussi lu bëri. merci beaucoup. benn gaale ak koor gi mu nekk série boo xam série bu neex la boo xamante ni bari na ay leçon de morale voilà bari na ay surprise aussi yéen daal li ma leen di digal rek mooy fu 19h jotee rek tàllee seen télé topp ñu. na ko ñëpp suivre te neex na te ñëpp tamit nañu xaar tamit des na yeneen tamit waaw yoo xamante ne da nga koo denc waaw yooyu mooy surprise la da nga koo génneegul waaw loolu après lay doon kon nag donc xaar leen ñu ñoo ngi ñëw ca kaw ca kanam teg leen foofu seen baaraam ñoo ngi ñëw wasalaam. la neex si gàlle bi mooy maanaam ñi nga xam ne ñoo ñuy toggal ñu leen di set di leen gërëm da bu neexoon dañ naan ñii dañoo soof dañoo jàpp comme seen doom jàpp ñu comme seen mag daal. mais maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñun sëy ba seefi quoi. Je parle au nom de toute l'équipe technique parce que c'est une entité homogène c'est ce qui fait notre particularité bon benn gaale nag c'est un projet boo xamante ni c'est un projet à long terme quoi juste que dañ def benn gaale ci suuf ak koor gi parce que benn facette benn gaale la mais. Il y a d'autres facettes yi nga xamante ne benn gaale mi ngi ñëw ma leen di conseiller yéen ñëpp ci koor gi ngeen suivre ko parce que y a plein de surprises bon je vous remercie merci. donc ñoo ngi ñëwaat ci yeneen facettes ci yeneen affaires yu ay yeneen bagages yu bëri na du jeex ñoo ngi ñëw.